Modou, yow la bëgg conseil, waxuma ñeneen ñi wax, yow la bëgg dimbali di la conseil. Yaa ngi woote ci émission, ñiy kaf di reetaan. Xëy xam nga kañ la pare? 2001 la la pare ba tey. 2001 la la pare ba tey ba nga nekkee xale avant nga bëri la la pare ba tey. Ñii dañ lay kàmbal, dañ lay pees, dañ lay nax, dañ laa bëgg a iri ba nga dugaat ci bàll mu def la li mu la waroon def, defaat la ko ba at nii tukki bàll am na fu mu la dugoon. Modou ngir jëmi rasulillah ñii dañ lay pees, ñii faruñu la, ñii bëgguñu la, ñii am na ñun bëgg. Bul bëreeg bàll gay, ñi ngi lay pees di la nax, ngay leemu noonu di jaay usaa saki di jaay kii. Bul bëre, bul bëre, bul bëreeg moom Modou. Dañ lay nax ba nga bëri ñu defaat li la defoon. Ñoom pees nañ la bu yàgg, jàpp nañ la ci gàllaaj bu yàgg a yàgg. Bañ paree ci tafaatin xam na ni yow yaay ñëw te yow yaa dese, yow yaa jël kurong bi, instant bi yaay seef, yaay bur bi. Ñu ngi lay nax di la ootal, di la nax. Lamb ji jar nañ ñu fay 500 millions. Bul bëri Modou, bul bëri Modou ngir jëmi rasulillah. Su ma parcé dañ laa faral, réew mi dañ laa faral. Ñu ngi lay nax, dañ lay nax. Ñi ñii li ñuy wax gëmuñu ko. Ñu ngi lay kàmbal naa yaay roi des arrêts rek. Yaay ki kàmbal nañ la bu yàgg te ñoom kenn lañ bëgg, ñoom kenn lañ faral, muy mbaru askan wi, kooku lañ faral. Modou waaye Modou bul bëre, waaye Modou bul bëre, waaye Modou ñii dañ lay kàmbal, ñu ngi lay kàmbal de. Buur ak Fadam ñu ngi lay kàmbal. Modou bul bëre, li ñuy wax ñu ngi reetaan. Buur sax da laa faral, Fadam moom it xaw ma ku mu faral. Waaye Modou bul bëre, waaye Modou bul bëre, ñu ngi lay kàmbal de. Modou bul bëre. Bàyyi ma wax sama mbir ba pare. Man Balague moo ma yëg. Balague moo ma yëg. Balague laa bëgg a waxal. Man Balague laa bëgg a waxal. Man fantam laa, benn fantam la bu nekk fii Guédé waay. Marseille bu bees bugg ko rek nag te yàlla rek tax. Bi ma nekkee Baba Yoro. Ba léegi xam luy lamb, xam luy bëre. Balague deux laay supporté. Dëggit. Mais man lenn rek laa am lu ma koy ñaan te yàlla tax. Mooy nañu yërëm quoi ñun ay fansam, ñun Balague deux. Ay fansam nañu yërëm te yàlla rek tax. Mais lu tax gërëmul la. Fi mu teg tàngam, fi mu teg tàngam mu bañ koo teggi li def si carrière am mu maintien ko. Mu dimbali ay fansam te yàlla rek tax. Man loolu man maa ko ñaan mu bañ a teg ay tàngam. Ndax ñun tey bu Balague bàyyi woon bëre. ñun lamb ñun noppalu. Mais waxal si la dégeer nag wala ah. La gërëmul tey Balague. Man la laa amul bu ko gërëm baay mën loo la gërëm. Waaw dégg nga waaw. Man sama kanam du fenn si nag. Kon du dugg. Non non bu dee nga dugg baax na du ñu mën a. Du ko dugg. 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 Du